na ngeen abonné waat ci Tivaouane TV Makhtar yal na Yàlla fay la ci barke Serigne Babacar Tivaouane TV. nañ ñëpp wax loolu maam Abdou Ndeye Marème yaa ma wan sëñ Babacar Si Abdou mu baax ko ñëpp wax ba jënd ma wan sëñ Babacar Abdou Maodo Si Mbaay déglu ma yaa ma wan sëñ Babacar Si Abdou mu baax waaw yaa ma wan sëñ Babacar Abdou mu baax maam Abdul Aziz Si way la ndaxte yaay ki ko jar yow yaa ma wan Maodo ak Cheikh Xutbu Zaman yaa ma wan sëñ Babacar Si Abdou mu baax maam Abdou yaa baax ma way ku baax ki ñu xam Cerno Si yow sët nga ci Dabaax Malik doomi Ndey Mareem sëtu Baay Jamil mu baax mi ana soppey Seydil Jamil sa ñaari maam yi ñoom ñépp tudd Malik benn nga Luga benn Tiwaawan bete bete nga yow naa la way yow yaa baax maam Maodo ma woon yonnen bee sëñ Babacar woon ma Cheikh ma ñëw ci yow nga wan ma sëñ Babacar Abdou mu baax mi sëriñ maam Abdul Aziz mu soxna Ndey Mareem mu Seydi Jamil doo bodde doo xaste doo ñaawoo ka dox di xuloo yaa baax te yaa tabe yaa roy Xutbu Zaman bi maam Abdou su bëggee mu kontaan mbaalu ko sawarloo tuddal Serigne Moustapha mu sëñ Mbay Abdou mu baax mi daa maandu daa taaru dafa lewet booli jirwin kaaru sopp Serigne Maodo Seck Serigne Mbay Abdou mu baax mi baxin danaa la ko wax yaa ko jëf danaa la ko wax maam yaa ngi roy Maodo ak Cheikh Xutbu Zaman bi Serigne Maam Abdou yaa baax billahi Abari Gay Abari Saar Aram Bakar Yaasin Awa Joob Maam Abdou yaa baax umran tawilan bila durrin maa ngi la koy ñaanal barke Maam Maodo barke Cheikhu Tijaan ay Maam Abdou rizqan halalan bila dayrin maa ngi la koy ñaanal Yàlla defal la ko barke Cheikhu Tijaan mu mel ni dañ ma laaj ki may waykal la mani ko Cheikhun taqiyun naqiyun jawadun garaman satam wax seeti yaay jàmbaar
day wàcc rek ndax dafa war a neex ñëpp laa bëgg ñu aw jawaadun karaman yéen ñëpp aw leen maam Abdou Ndeye Marème satam gi gàcceel na wax set yaay jàmbaar gi gàcceel na wax ay Modou Fall Sénégal tabam gi gàcceel na wax set yaay jàmbaar satam gi gàcceel na billaay wax set yaay jàmbaar maam Abdoulaye xawla cat yal na ngay maam Abdou dundal ba say may di baawa nga yàgg fi lool sang bi ana soppay Serigne maam Abdou way wu rëy wi maa la ko way ndax jamaanga man sama Serigne ñëw na maam Abdoulaye xawla cat yal na ngay maam Abdou dundal ba say may di baawa nga yàgg fi lool sang bi aw leen ana soppay Serigne maam Abdou fu ma ne nga ne fa ma way la foo nekkul sax ma tudd la li tax ma way la yaa ma ko wan yow jamaanga man sama Serigne ñëw na ana soppay Serigne maam Abdou Serigne Pam Matar Diop ana soppay Serigne maam Abdou Serigne Pam Matar Diop waa belal loxo yi ca kaw demoon naa njóobeen belal man dem naa ba kër ngunta Pam Matar kër ngunta sa kër maam la ana soppay Serigne maam Abdou waalo nga Serigne bi njàmbur nga ana soppay Serigne maam waxuma ñu def nii de ana siti maam gunte yi ñëw leen fii ñu teral Sam Aliou jóg leen ñëw leen képp ku sant Diop rek ñëwal nga teral Sam képp ku sopp maam Abdou si ñëwal nga teral Sam ko yónnee Sam wéef sax ku ko yor da ko yónnee ay ca la xawla cat yal na ngay maam Abdou dundal ba say may di baawaan nga yàgg fi lool sang bi ana soppay Serigne maam Abdou Modou Fall nee na star nga staru kër maam Maodo lay bégal Serigne maam Abdou sang bi staru kër maam Maodo lay bégal abari aram bakar yasin awa Joob kerek daraman ni ñepp ni amin la hawla cat yal na ngay maam Abdou dundal ba say may di baawa nga yàgg fi lool sang bi ana soppay Serigne maam Abdou yokkal roñu bi man magal Serigne maam na soppay Serigne maam Abdou man sama Serigne ñëw na jarbaatu Sura Jamila Ahmada jarbaatu Cheikh Omar Sy ana soppay Serigne maam Abdou sama Serigne dëgg la la hawla cat yal na ngay maam Abdou dundal ba say may di baawaan nga yàgg fi lool sang bi ana soppay Serigne maam Abdou Ousseynou Thiam man sama Serigne ñëw na yow fekkal ma sabakan bi xam naa ni man nga ma loo yow Cheikhul Murabbi nga ku la am duutu yalwaani ma Abdou Ndeye Marème ana soppay Serigne maam Abdou Cerno si nee na ma way la Cerno si nee ma way la
Jamil Cerno jàmm si nee na ma way la Mooma Jamil Cerno si nee ma way la Mooma Jamil Cerno jàmm si nee na ma way la Mooma Jamil Cerno si nee ma way la Mooma Jamil Sëñ Bachiru si nee na ma way la Mooma Jamil Sëriñ Lamin si nee ma way la Mooma na ñëpp ni la hawla cat yal na ngay maam Abdu dundal ba say may di baawaan nga yàgg fi lool sang bi Mooma Jamil ana soppay Sëriñ Maam Mooma Jamil ana soppay Sëriñ Maam Abdu Mooma Jamil ana soppay Sëriñ Maam Abdu Mooma Jamil Ousseynou maam da ba njaay nga ci biir Louga maam faama nga gaaya Jamil ana soppay Sëriñ Maam Abdu Mooma Jamil maam faama nga gaaya Jamil maam da ba njaay nga ci biir Louga waaw maam faama nga gaaya Jamil ku Sidi Ba nga faase sang ba nga fa waaw waaw sang ba nga faase laay sang ba nga fa Sidil Jamil xayre konjo sang ba nga fa kokoy baay yaay nday Mareem mooy maami maam Abdu nday Mareem bilaay sang ba nga fa turuk ba ñu koy tudd Mustafa sang ba nga fa iglul ma wax leen moo xewoone kurusu maam Mawdo la Jamil te lonku ca baaram ba mu dëgëro loxo ca kaw Mawdo te Seydi Jamil te laay sang ba nga fa kala maama Malik Sall naan sang ba nga fa Mawdo jox ko ni mu lay laaj sang ba Cerno nga fa bisu keroog la jël wirdu Cheikh sang ba nga fa ñëpp ni jaara Baay Jamil jaarama Baay Jamil sang ba nga faas sang ba nga fa la ilaha illallah sang ba nga fa ñëpp ni mbay du morom mbay du maas bu leen ko defu dendandoo manal gaañi ma nekk ñoo ma meloom ci Tijaan meloom ci Tijaan ku ko wax yàlla na nga ñëw déwén ay waay ana soppi Seydi Abubakar meloom ci Tijaan fitasu leen meloom ci Tijaan kër mbunta fitasu leen meloom ci Tijaan waa belal fitasu leen meloom ci Tijaan waa ngejji fitasu leen meloom ci Tijaan ana soppey maam Ngunta Jóob meloom ci Tijaan ay ana soppey maam Ngunta Faati Jóob ana soppey Seydi Abubakar ay ci Tijaan ana soppey Seydi Abubakar Tijaan na ñëpp ni mbay du morom mbay du maas ko def dendandoo manal gaañi ma nekk ñoome ci Tijaan ana soppey Seydi Abubakar ci Tijaan jaarama Alaaji Mansour jaarama Alaaji Mansour jaarama Alaaji Mansour jaarama Alaaji suur way naa la Alaaji suur kañ naa la Alaaji suur bëgg naa la Alaaji yaakaar naa la taxul nan la sunu xol kenn du yow ci nun waa jànge Alaaji Mansour mam Abdu ne mam Abdu ne Alaaji Mansour xafiduna Muhammadul Mansour waaw man sa'yu baynal wara mashkur wi sang baangi Alaaji ay sang baangi ni jaayi mam Abdu ni jaayi mam Abdu ni jaayi mam Abdu yaay sunu sëriñ mam Abdu Si yaay sunu sëriñ Maam Abdu Nday Mare mam Abdu Si yow Abdu Nday yaay sunu sëriñ Maam Abdu Nday Mare mam Abdu yow Maam Abdu Nday Mare yaay sunu
sunu sëriñ waaw maam Abdou yow yaay sunu sëriñ yow yaay sunu sëriñ joxu nanu la sunu xol kenn du yow fi man joxu nanu la sunu xol kenn du yow fi man joxu nanu la sunu xol kenn du yow fi man yaa nu doy fii yaa nu doy fere xale yaa ngi joxu nanu la sunu xol kenn du yow fi man xale yi dëkk Tiwaawan ak li wër Tiwaawan a ngi joxu nanu la sunu xol kenn du yow fi man ku ci tànk soo teewee mu kontaan joxu nanu la sunu xol kenn du yow man Abdou ku ci tànk soo teewee mu kontaane joxu nanu la sunu xol kenn du yow fi man ku ci takk jabar soo teewee mu kontaane joxu nanu la sunu xol kenn du yow fi man ku ci takk jabar soo teewee mu kontaan joxu nanu la sunu xol kenn du yow fi man ku ci tudd sa doom soo teewee mu kontaan maam Abdou Ndeye Marème yaay njuulu njol Fuuta maam Abdou Ndeye Marème yaay njuulu njol Fuuta maam Abdou Ndeye Marème yaay njuulu njol Fuuta Belu Ndeye Marème yaay njuulu njol Fuuta Belu Ndeye Marème njuulu njol Fuuta Belu Ndeye Marème yaay njuulu njol Fuuta Belu Ndeye Marème njoolu njol Fuuta Belu Ndeye Marème yaay njoolu njol Fuuta Ndeye Marème Abdou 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 Ndeye Marème yaay njoolu njol Fuuta maam Abdou Ndeye Marème yaay njoolu njol Fuuta njoolu njol Fuuta waajangi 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 sang baangi waajangi ni sang baangi ni sang baangi ni maam Abdou Ndeye Marème foo ñu woo ñu wuy si la fu ñu la dig itam fekke la fooy demit ñu jiitu la ku la bëgg di bëgg nañ ko lu bëgg si di bëgg la la ko ñaari maamam di ñaari Malik en nga Tiwaawan benn nga def leen nii ñaari maamam di ñaari Malik benn nga ca Louga loo benn nga Tiwaawan def leen nii ñaari maamam di ñaari Malik benn nga ca Louga loo benn nga Tiwaawan wala anta dallati Malikayni haqiqatul jamil wa anta dallati Malikayni haqiqatul jamil wala anta dallati Malikayni loxo tagaw wa anta dallati Malikayni haqiqatul Sidi Jamil jàmbur la maandu na teena tànkam moom demul dikul jàmbur la maandu na teena tànkam moom demul dikul jàmmal na diina ji ndaxam jàmmal na diina ji jàmmal na diina ji samaam jàmmal na diina ji samaam jàmmal na Sidi Jamil jàmmal na diina ji ndax gi jàmmal na diina ji Jamil jàmmal na diina ji ndax ay jàmm ku sopp Sidi Jamil Jamil jàmmal na Sidi Jamil jàmmal na diina ji samaam jàmmal na diina ji góor gi jàmmal na diina ji samaam jàmmal na diina ji góor gi jàmmal na Sidi Jamil jàmmal na diina ji Jamil jàmmal na diina ji ndax jàmmal na tariqa bi jàmmal na sharia bi ku ci sopp xalifa na jóg ñu màggal Seydi Babacar ku ci sopp xalifa na jóg ñu màggal Seydi Babacar ku ci sopp xalifa na jóg ñu màggal Alaaji Mansour ku ci sopp xalifa na jóg ñu màggal Alaaji Mansour ñi ngi ñaan ci Yàlla mu bàyyi ñoog Alaaji Mansour
ñi ngi ñaan ci yàlla mu bàyyi ñoo maam Abdou Ndeye Marème ñi ngi ñaan ci yàlla mu bàyyi ñoo maam Abdou Ndeye Marème ñi ngi ñaan ci yàlla mu bàyyi ñoo loxo ca kaw ñi ngi ñaan ci yàlla mu bàyyi ñoo maam Abdou Ndeye Marème Sidil Jamil moo wutu xalifa wàcc na si barakallah Allahu akbar na ngeen abonné waat ci Tivaouane TV Makhtar yal na yàlla fay la ci barke Serigne Babacar. Tivaouane TV